Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. La ilaha illallah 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 la la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا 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 يفعل إلا لا يفعل لا إله إلا الله لا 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 يفعل إلا لا يفعل لا إله إلا الله keroog doole fam jafey faal ndimbaloo faal yërmande faal keroog doole jafey faal la ilaha illallah yàgg fee faal di tanu faal Cheikh Amdi Modou Mame Fall yàgg fee maam di tanu Cheikh Amdi yaay Khady Fall yàgg fee Aminu Fall barke Maam Cheikh Ibra Fall yàgg fee Mbàkke jiite noom Cheikh Mountakha 33 34 35 36 37 ci boobu mag bi waaw 37 ñu ñëw 37 38 39 40 waaw 40 loolu 40 googu waññil loolu bi 40 la 48 bi 48 la 48 nekk ak 7 48 ak 7 55 ñu si toll ngeen si toll rek yéen juñ ci mën a am yéen nu ko ëppale waaw bëgg guñ ci mën a am it yéen nu ko ëppale waaw kon nag ñi ngi leen di sant bu baax di leen jot li ay cantam ak i ngërëmam ñu ñaan liggéey bi yàlla na ngeen ko yàgg a taxaw yàlla nañu teewaat fii déwén andiwaat liggéey bi fekk ko fi jébbalaat ko barke Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ngeen ñaanit si barke Maam Babacar Lo ak cër bi leen suñu borom defal Sëñ Amdi Fall yàgg fi te wér ndax yéene ji mu am si liggéey maamam bii ku koy dégg sax xam nga ko waxuma la ku ko jege yéene ju rëy la am
yéene ju kawe kawe léeg-léeg boo koy seetlu sax da nga naan kii moom xanaa dafa fàtte at yi mu am ndax yéene ju kawe ndax bëgg maamam rek ak bëgg yoon wi waaw kon nag loolu yi yéen ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko si ngërëm loolu yi nga xam ne sunu maam ju baax ji amoon na ko moom mu yàgg fi te wér yàlla tëliwul dara bu ngeen ko ñaanal dina am amin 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 loo amin loo amin loo amin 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 alhamdulilah alhamdulilah waaw alhamdulilah jégaluwu ni nag dëgg la alhamdulilah wallaay ndeysaan sunu xel dal na it alhamdulilah sunu borom dafa wax ne kullu isbir mi la dem fari woona nee na kuréel bu ne la fa ñoom la ñuy bëggee noonu sunu maam dafa gàddaayoon fekk Cheikh Ibra te delluwuñu kon nag noonu lu na am Cheikh Ibra jëmuñu fenn nag fu dul ci Cheikh Ibra dëgg la moom daal gudd gàtt waaw dañuy tàmbali sëñ bi yem sëñ bi rek waaw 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 yéen ñi xam tam da nga fee nekk nag waaw wallaay dal sëñ bi noonu day ñaan ngeen wér te yàgg amin loo amin loo ndax mënu leen fay ñàkk amin loo amin kon nag yàlla bu ngeen am benn ndog amin amin loo yàlla na ngeen wér amin amin loo yàlla na ngeen wér amin yàlla na ngeen wér amin yàlla na seen fan gudd lool amin amin barke am Cheikh Rafal li suñu am di bëgg ci yoon maam wi waaw amin gunge ko amin ba sunu borom defal ko amin loo amin amin loo waaw sëñ bi nag moom bu ñu sañoon waaw dafay sax dàkk rek waaw amin waaw waaw am ko te xamoo ko de ñàkk ko te xaw ma nu ko wolof yi waxee xam ko te ñàkk ko sax ko gën am ko te xamoo ko waaw waaw yéen nag moom xam ngeen ko waaw jërëjëf loolu jërëjëf jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ Moussa xam na li ma ko wax ak sa min min Fall min Fall min Fall Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi